Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di ñëwaat ak yéen di ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni Serigne Cheikh Ndiaye Espagne moom mi nga xamante ni dafa am loo xamante ni bëgg na koo jàllale ci waa diaspora bi mel na ni xaj na am na taxawaay boo xamante ni am nañ ko ci bisu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bu ko defee Serigne Cheikh Ndiaye nga nuyoo bu ko defee nga mën a jàllale loolu nga xamante ni waa diaspora bi ñu ngi ci jàpp ci màggal gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu sant yàlla ñu ngi ci yonent bi sant Serigne Touba Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane di nuyu ñëpp mbokk yëpp di kontaan ci ñëpp di nuyu waa diaspora bi yëpp rawatina suñu kilifa ya fa nekk ñi nga xamante ne ñu ngi diaspora bi yëpp macha allah ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen siyaare bu baax di wax ne daal macha allah bis bi am na solo daal Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane. waaw mu mel ni ñooñu yan façon xeeti jàpp la ñuy jàpp ci liggéey bi dañuy joxe ay bagages wala dañuy yëkkati seen alal dajale ko pour jàpp ci bis la. waaw diaspora bi moom macha allah bis bi moom bu ñëwee rek ñëpp a ciy jàppandoo ñëpp a koy def comme seen bi. ngeen fa am ay daayira wala ay daayira. waaw daayira am na fa tey danoo yor benn groupe boo xamante ne Touba diaspora Mekhe Lambaye la tudd lépp loo xamante ni jëm na ci Mekhe luy defar Mekhe ak lu mel ni bisub Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane bi ak lépp lu mën di doon rek ñoom saa su ne dañ ciy taxaw pour dëkk bi pour que ñëpp gis ci mën a xam ne daal dëkk bi ñoo ko bokk te suñu dëkk maam la ñu Cheikh Babacar Ndiaye Thiargane ba tax na daal ñun ñëpp benn la lépp lu nga xamante ne woote na ko ci Mekhe Lambaye rek ñëpp dañuy jógandoo jàpp def seen taxawaay. incha allah waaw lu mel ni loolu am na solo wax dëgg fa yàlla loolu moom ab dëkk boobu juddoo yàlla dem ba nga génn réew mi waruloo fàtte benn yoon fi nga xamante ni fa nga juddoo woon kon daa mel ni loolu mooy fàttewu leen benn yoon demu leen rek fàtte diine ji waaye da ngeen a dem bokk ak nit ñi li nga xamante ni mooy ñoom dañoo dem waaye fàttewuñu waa dëkk bi ba tey kon bu ko defee lan ngay tàggoo rek ak lan ngay wax waa Lambaye Info TV. waaw waa Lambaye Info TV ñi ngi kontaan ci ñoom bu baax macha allah di wax ne kontaan nan bis bi macha allah ñu ngi ci liggéey bi comme ni ko mbokk yi defee rek di ñaan yàlla ñu teew ko ay déwén barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Babacar waa di sant waa diaspora bu baax ndax macha allah bis moom bu ñëwee kenn amatul jàmm ñëpp rek seen xel fi lay nekk seen xalaat yëpp fi lay nekk di ko jiital Baye Mbaye Sarr mi nga xamante ne mooy président diaspora bi teg si ñu Baye Dame Seet ñoom Pape Sarr bu ma limee damay juum waaye su ma tuddee kilifa yi ci kaw rek tuddaale naa ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di wax ne lépp luñ ci defoon rek macha allah def nañ ba def ci lu kawe suñu jot kon yàlla leen yàlla bàyyi suñu kanam ba saa su ne rek ñu koy defee nii ndax bisu Cheikh Babacar moom loo ci def rek maanaam day gën a yokku daal ndax Serigne bi la kon ñi ngi ñaan yàlla yonent bi Serigne Touba rek mu taxaw ñu ba bis bu rek bu ñëwee rek ñu gën koo def na ko Cheikh Babacar Ndiaye bëggee ci kàttanu yaram. kon baax na jërëjëf loolu la leen andi loon di leen sant bu baax a baax Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Serigne Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. Cheikh Babacar Thiargane Serigne Mor Mané Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ne ko daa. keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleenoo ci pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggale ay laxasaay keroog daleena boole sol ci mumbal ñi kenn far ba jaangay dërbër